dal leen ak jàmm. feebar bi réewum Sénégal di dund naka ci wàllum politique santé éducation ak wàllum réseaux sociaux yi xalif général des Tidianes naka xëy na ci xaatim ab ordonnance bu rëy rëy ubbil yéenekaay bi di lii quotidien moo ko xëy fasal Les Échos di ko faram-fàcce sëriñ bi ne naka dara gënta doon musiba naka ñuy jéem a dagana lii di avortement médicalisé loolu bu ñu ko defee rek mooy sànk nañu xale yi konti waawoon naka du ci mës a ànd wàllum njàng ak njàngale itam ci réew mi sëriñ bi naka nee na wàllum daara yi ñoo ci gën a loru amul benn gëdd woo xamante ni jox nañ leen ko te loolee sax dak dafa war a jeex dañu leen war a taxaw seenu ba jafe-jafe dem sax ba ñay jàngale ñu defal leen ay logement yu mucc ayib moom xalif général des Tidianes naka addu itam ci wàllum politique la muy sàkku rek mooy aji politique yi bañ di soofantal seeni naataango wala sax dem ba yëkkati ay kàddu yu teggi néewul di ko teg seenu kaw nawle wala dem ba di ko gaañ wala sax di faati seenu bakkan ñu des ca Tiwaawoon ba tey ak Serigne Moustapha Sy ci gàmmu ren ji nag amul daray politique la mu fa wax yéenekaay bi ne da koo zappe ba noppi naka tabu doomam di capitaine ndax nee na ab destin ba ñu ko tracé la am comme moom na mu ko amee woon yéenekaay bi ne naka délégation Yewwi Askan Wi naka ba fa tikkoon naka ci gàmmu googee doomam ja di capitaine moo leen teeru ba noppi dalal leen ñu dal ci tribune yéenekaay ak Serigne Mbaye Sy Mansour ak la mu àddu ci gàmmu ren gi Tiwaawoon naka artu na ci liy xew ci dëkk bi bu dee ci wàllum politique naka Serigne bi bëggul a gis leen luy xeetoog wàllum violence avortement médicalisé Serigne bi moom warta doon sax la ñuy xalaata ci mim réew di Sénégal waaye itam war nañoo geesu bu baax a baax waa ko gi ndax coono gu métti moo ngi dal seen kaw ci jamono jooje moom waa Medina Baye Niass di ko feelu naka tey fàttale ko nguuru Sénégal ay priorité am te itam bëgg rek ñooñ politique bi ànd ak sago ci élection locale yi ñu jëm fu ñu jëm ak ñolli ci di dorog bi naka Vox Populi moo ngi ñuy wax rek ana naka la waa marine def rek ba dal dine nuusa ñaari tonu cocaïne bato ba ñu duppee Rosa nag lu tollook 363 kilomètres lañu ko signalé laata muy dugg ci Ndakaaru Njaay waaye naka la ca gën a doy waar moo di ñaari sénégalais benn gambien benn doomi Sierra Leone woon moom sax moo nekkoon capitaine ba ak benn pa doomu pa Guinée ñoom ñoo nekkoon ci bato boobee jëm ci woon benn dëkk bu fare ci Afrique sowu jant Dakar Times am na tiitaange ci insécurité bu am ci diggante frontière Sénégal ak Mali kii daal boo Kidira yéenekaay bi ne nag ñàkkum kaaraange bu jéggi dayo moo fa am ci guddi gi nag moom directeur de l'emploi moo ngi def ay jéego yu rëy rëy le mandat moo ko fësal ne ca Jurbel nag lu toll ko 150 ci ay gune daal dinañ ne tàggatu ba noppi ba ñu war a dugg rek ci li nga xamante ni moo di ci le monde du travail tàggat yaram Joseph Koto ancien international naka niki démb lañu ko jébbal boromam yéenekaay bi ne mbooloo mu takkoo moo ko gunge ba ci këram gu mujj googee wax ci coupe du Sénégal Jàmbaar ak Casa Sport ñi ko doon jongante nag ku nekk lu toll ko 50 millions nga laal ñoo ko déggandoo jàngin jëf bu ëllëg